ndax lay seen yene du lola ndonte liñuy def njumte la lañuy def njumte la yalla dafa waxone wala tulqu bi aydikum ila tahluka bu len duggal seen bop lo xamne alkane mën na lan ci joge sa makan bi dang ko wara sam sa cieur li dang ko wara sam sa loxo bi sa beuti sa cieur sa wergu yaram sa lepp dang ko wara sam parce lula yalla denk la amulo droit nga jefandiko len ci li ci lo xamne lu mëna andi galankor la ci say cieur wala mëna andi alkane ci sa makan wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima bu len fat sen bop bu len ay sen bakkan ndax yalla dafa am yermade ci yeen kon doomu adama amul sañ dugal bopam ci danger bo xamne bakkanam mun na ca roté te tay ko lola jaadu kon li xalé yi di def du yoon njumte la te nagit ñu koy def ngir sen adina est ce que sen diine jaral na lool han est ce que sen diine jaral na len ko pourtant ñu koy def ci sen adina amna nak ñu bax ñu am diine ma sha Allah ñu dem wala ño xamne tanté dañ ko waye nak adina mbok yi adina bu mo yobbu suñu fit bu mo yobbu suñu xel bu mo yobbu suñu xalaat adina ken mus ko jexal yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bi gën ñep daan na tok wër ci kërëm cindu fa tak du non ñun ñi tay ko ci dem ci waxandem lu mu gatt nga genné ñaari mu wala ñetti bu bu ñenti bu bu yu bes yu bax yo xamna ñu nga fa du non ah bo amé ko xey ci ñun ndekiwul añul rérul bo amé tam neew na dé du non wax deggu yalla waaw jamono bo xamni ñepp dañuy masé am lolu nak aduna yalla bindew ko nonu waaw yalla dafa bind aduna ñi am ñi ñak legui nak ku nekk bo ne toge ne dedet fi mom kenn du fi ñak ku nekk man duma ñak ñepp na dañuy am kon dafay metti nak parce que aduna yalla bindew ko nonu yalla dafa def am waye def amit ñak waaw nonte ñak bi sax amna nak choono amna de waye nit ñi dund nañ lu gëna metti lolu ha mag ñi buñ lay netale am nay jamono yu fi doxoon jamono yo xamna ñoo gëna metti suñu jamono yi gëna metti lool ndax moy yi am legi amul won jamono joju deug la nit ki dagan na mu tukki ngir wuti wax sek fam shufi manakibiha wa kullu min rizqi wa ilayhi nushur yalla ni dox len ci goxu suuf si wayase len ngeen wuti kom ngeen wuti am ngeen wuti wax sek yalla waye nang ko tek ci anam gu jaadu tek ko ci anam gu leer boy tukki nang ko tek ci lu leer waye bul jaay sa bakkan bi ndax jaruko aduna jarul bakkan jaruko parce que aduna li fi andi won nekul wut fo dekk nekul wut lo lek nekul yere bu rafet nekul auto bu rafet lolou tax lolou nga ñew ci adina waye jëmlu way bi taxon nga ñew ci adina moy jaamu yalla gis nga boko fi amé nak am nga lepp boko fi ñaké ñak nga lepp bo amone aduna ak li ci biram té amulo diiné amulo dara té bari na ñuy dem fa nak dañu ñak seen diiné bari na ndaw ñu fay dem diiné mom bo tudang ko ñak jambar deug mo fay té diiné kon nañu sétat mbir mi té delo ko ci yalla té itam doylo aduna ken du ko jéxal ndax ñi ñuy wax yeen sa ñu tudal la wajjo xamni wax do gel dem war ko won ko xamne bi muy dem danaka dafa jaay materiel bo xamne ay million la 3 millions ba 5 millions nga jaay ko ba pare dug ci gal yi ñi seen boutique lañu bay ñi seen atelier lañu bay ha donc ñoñu wax deug yalla yalla mayon na len lo xamne amana buñ ci doylu won mën nañ ci ax tour law ba leneen fekk leen ci kon yen yi wax deug bëgg adina mu ngi ci ak ñaaka doylu mu ngi ci lolou nak nañ ko moytandiko inshallah taala